يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. mbokki majmuat xaatimul aashiqiin ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel di leen ziyaare bu baax di ñëw ak yéen ci seen premier numéro ci émission bi nga xam ne xalqa bi nga xam ne ñu koy am mu tudd ayat ñu war ci ànd ak suñ mbokk Ousmane Bousso. gis nañ ayat yi nga xam ne jàngal nañu ko ñu war a ñëw ci taxawaay yi ak jéem koo leeral faram-fàcce ko insha allahu taala. muy aay yi nga xam ne moo nekk ci suuratul baqara ci njëlbeen gi borom bi subhanahu wa taala di ci woo nit ñi di leen digal ñu jaamu ko waaye aay boobu mooy ndigal li nga xam ne moo njëkk ko rot ci alquran ci neen toftalee kaamil bi borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne yaa ayyuha nnaasu u'budu rabbakum alladi xalaqakum. borom bi subhanahu wa taala dafa commencé laay bi ci woote woo nit ñi ne yéen nit ñi jaamu leen seen borom bi nga xam ne moo leen bind. yéen nit ñi jaamu leen seen borom bi nga xam ne moo leen bind. yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum borom ban mu ne alladi xalaqakum mooy ki nga xam ne moo leen bind moo leen créé. walladina min qablikum bind ñi leen njëkkoon moo leen bind ñi muy waxal. waaye bind ñi nga xam ne si ñu ñoo leen njëkk la'allakum tattaquun ndax ngeen mën a bokk ci ñi ragal yàlla. kon jaamu yàlla gi li tax borom bi subhanahu wa taala digal ñu ko mooy bind gi nga xam ne moom leen bind ndax loolu xéewal la. amal gi leen yàlla amal te amuñu woon loolu xéewal la. xéewal googu la dafa am benn jublaay boo xam ne moo tax moo ñu jaam borom bi subhanahu wa taala wéetal ci jaam kennal ko ci jaamu googu. jaamu googu la muy maye bu ñu nit ci taxawee mooy mu am ragal yàlla. ba léegi nii suñu borom subhanahu wa taala di continuer di ñu xamal boppam ne alladi jaala lakum al arda firashan. borom boobu mooy ki nga xam ne moo leen defal suuf si mu nekk lay taay nekk lu tàlli wassamaa binaan asamaan si mu dàkk def mu nekk ab tabax boo xam ne dañoo tiim nekk ab saqf boo xam ne dañoo tiim. waaye wa anzala min as-samaa'i maa'an mu wàccee ci asamaan soosu ndox mooy taw bi nga xam ne mu lay gis fa axraja bihi min ath-thamaraat mu daal di génne ci ndox moomu ay meññet lépp lu ko waral mu ne rizqan lakum ngir wërsëgal leen rizqan lakum mu nekk aw wërsëg woo xam ne ñi nekk ci suuf ñoo koy jariñoo. borom bi subhaanahu wa ta'aala ba mu defee loolu ba àggal dafa wax ne kon nag falaa taj'alu lillahi andaada bu leen def yàlla wala bu leen defal yàlla ay ndend wut ñoo leen koy bokkaale di ko boole ndax li waral wur ñu ko wutal ay ndend mooy loolu mu def noonu da cee wéet amul kenn koo xam ne mën ngaa def lu mel noonu bind doomu aadama yi lal suuf si ba mu tàlli waaye asamaan si nga daa koy def mu nekk taw boo xam ne ñëw tiim wàccee ci asamaan soosu am ndox moo xam ne ci ngay saxal gàncax gi nekk ci suuf lépp rek ngir wërsëgal jaam yi. kon yàlla moo tax mu tar ñu ne buñ ko wutal ndenn buñ ko wutal moroom wa antum taalamuun te fekk na yéen a ngi xam bu baax ne ki def loolu mooy seen borom ndax loolu ku dul borom bi subhanahu wa taala amul kàttan def ko. kon aay yooyu borom bi subhanahu wa taala da ci wow mboolem nit ñi ci nekkoon ay jullit jamono ay aay di wàcc ak ñi nekkoon ay yéefar ñi ci nekkoon ay jullit ñu gën a sax ci jaamu ga ñi ci nekkoon ay jullit bàyyi seen bokkaal yàlla gi te ñëw dellu si nga xam ne si moo di jaamu borom bi subhanahu wa taala. waaye moo tax dañuy wax ne képp koo xam ne dafa bëgg ku la jaamu da ngay bind kon yàlla bi bëggee jaamu dafa bind
kon moo bind nit ñi di leen wërsëgal ci xeetu wërsëg yu mel noonu moo tax kenn wuru ko wutal loo koy bokkaaleel kenn wurta wutal yàlla loo xam ne si ni moom moo koy defal ndenn kon loolu mooy ci gàttal aay yi nga xamante ni moom la suñu mbokk Ousmane doon jàng ñu taxawlu foofu ba benn yoon insha allah taala wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain